kon dafa mel ne. nee na kon dafa mel ne. yéen a ngi yeesal bëgg-bëggu suñu jëwriñu dëkk bi. nee na ñu ngi yeesalaat bëgg-bëggu suñu jëwriñu dëkk bi. ñoo ngi koy sottal. nee na yàlla nañ ci dajee ak ndimbalam ak ndamam rek. lamp yi ni ngeen ci taxawee. nee na lu mel ne lamp yi ni ñu ngi taxawee. lu mel ne sax sayrus baat yi. maskana xurujin min salabin. bayit bi jiitaloon nga xam ne du fab leer dàqe koog lëndëm. nee na day mel ne taxawaayu lamp yi sax sayir si firi na loolu. xam nga liggéey bi ngeen def moom. nee na liggéey bii ñuy def moom. nee na day leeral. nee na day leeral wax joo xam ne Sëriñ Fallu waxoon na ko Seex Anta Jóob. nee na bi Seex Anta dikkee ne ko dañoo bëggoon ku nu jàppale ndax dañoo bëgg a liggéeyal réew mi. nee na Sëñ Fallu da ko wax ne ko loolu day xalaat bu baax la. waaye da nga fee fekk nag ñu la fi jiitu. ñoo xam ne fi nga jaar rek lan jaar. wuute xam-xam. wuti xam-xam. ba ne am nañ xam-xam. nay dañoo bëgg a defar. ñu ànd ak ñoom ci loolu. soo bëggee nag mber ma. da ngay dugg ci biir liggéey ba. bu sa loxoy ràññi ko. ñu xaasal la rek ber la jàppale la. waaye nee na ñun ñii nag. nee na seen loxo ngi ràññi ko de. nee na cërub dëkk bi bu mu mën a doon. baye boo ñu séenu rek na ma naa dugg ci suñu loxo. waaw nee na daal yàlla nañu mucc ci mbooleem gàllankoor yi ak ndog yi. ñu lay ñaanal di la xaasal ci barke Seexul Xadim. sunu borom mi nga xam ne moo amug wér. amug yàgg. am ndimbal. yàlla nga dimbali. nee na di la seereel. nee na ci ak cant ci mbokk taalibe yi mu àndal. Fallou Ndiaye mii nga xam ne moo njëkk a tudd baatu Touba ci kanam. ñëpp rek. ak si Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou. waaw ak sëñ Fallou waaw. وآله وصحبه سم السلام